CLD Màggal Mbàkke Kajoor tey nag ñu ko doon amale fii ci Mbàkke Kajoor ci teewaayu préfet ak sous-préfet ak comité bi nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci màggalu Mbàkke Kajoor ca sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke nekk ca bopp ba balaa ñuy tàmbali liggéey boobu yi nag sëriñ Cheikh Thioro yëkkati na ay kàddu fàttali kàddu yi nga xam ne sëriñ Touba waxoon na ko fii ci Mbàkke Kajoor waaye fàttali nag bu baax a baax dayoo bi nga xam ne Mbàkke Kajoor am na ko ci yoonu murit waaye sëriñ Cheikh kat soññee bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal état bi kat mboolem li nga xam ne danañ ko soxla ci màggal gi ñu jàppale leen ci bu baax a baax ñu teewlu kàddu yi sëriñ Cheikh Thioro. magal gi nag li ñu ko waxee rek mooy fàttaliku ci gën a àddina Cheikh Mouhamadou Bara ibnu Khadimu Rasul ndax ni ko sëñ Bara laa waxee léegi bi sëriñ bi nekkee Mbàkke Kajoor ba jóge fi ba sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam feeñu ko mu waxal boppam ni shafahani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi xawlihi rabbi ashaabaka bil himmati wala tutam bi darsi faqat mu génn ni yonante bi moo ma feeñu nee naa awa yéen ci yoon wi nga xam ni ci la yonante bi awoon ak saxaaba ya te yoon woowu mooy yoonu jaayante ndax yàlla moo wax ci alquranul karim yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi la wasila yéen ñi nga xam ni da ngeen a gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te ngeen wut wasila seen diggante ak seen borom wasila nag mooy nit koo xam ne liñ ci gën a miin gu la gën a xam yàlla gën la koo ragal mën laa teete ba nga àgg ci suñu borom bi saxaaba yi suñ borom waxee loolu bi yàlla wàccee aaya boobu saxaaba yi wax yonente bi ni ko dañoo bëgg a jaayante ak yow waaye jaayante bi nga warlu ñu ci ak dem àjjana yonente bi di leen àjjana ak sawar suñu borom moo ko may moo ko moom waaye bi ñu jaayantee yàlla ni fastabshiru bay'akum lasi bay'atum bihi na ngeen bëgg nag ci jaayante ngeen jaayante xam ne jaayante boobu inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna jaayante gi ngeen jaay joxe seen bopp ci yàlla ak ngir yàlla ak yonente bi ci lislaam na ngeen xam ni ku ci faatu àjjana ngay dem kon jaayante boobu la sëriñ bi doon yeesal fii ci Mbàkke Kajoor bi mu génnee wax ko nag dajale mboolu mépp ni am njàng kese ku mu fi indi woon mën ngaa dellu wuti fooy jàng ji waaye ku bëgg li ma bëgg mën ngaa toog te dox sama doxe man arada ma arad naa fal yasir bi sëriñ sëñ bi wax ku bëgg li ma bëgg toogal te dox sama doxe melo sama melokaan kon ku bëgg li sëriñ bëgg foog kuy taalibe sëriñ bi foog nga mel aw melokaanam foog nga dox aw doxinam ci loolu la ñu bari demee ñu bari jaayante toll ci ñeent fukki góor sëriñ bi nekk fi ba ñibbi Mbàkke Kajoor suñu maam yu sell ji ma wax léegi ni sëñ Ibrahim mu jël ko jox ko daara ji ñibbi Mbàkke ba woon am fab diir sanc Daaru Salaam 1888 mooy ko fa Cheikh Mouhamadou Moustapha mu mayaat ko fa Cheikh Mouhamadou Fadal ñu magantee juróom-ñaari weer ba mu sanc Mbàkke ba woon Mbàkke ba mu sanc Touba al Mahrousa ci 1888 bi mu ko sancee 88 89 90 wala 91 ca feeba ci njàlbéen nga yàlla wërsëgal ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Khadimu Rasul mu woo ñooñu ñëpp mën nañ cee wax maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Abdourahmane Lo sëñ Manoumbe Xabban sëñ Darou Assane Ndiaye ak ñu bëri ñoo xam ni matanoo ñeent fukk ni leen li ngeen doon wut ci seen borom lépp gan gi ñëw andil na leen ko bis boobu mooy bisu màggalu Mbàkke Kajoor moom la ñoo fàttaliku moo tax Cheikh Saliou Mbàkke ni ginnaaw bisu faj aajo la bisu taw féex la bisu ndimbal la nañ ko delloo si ci bis boobu ndax ku ca dem suñu borom mën naa faj sa aajo moo tax bis bi di màggal goo xam ni képp ku am aajo mbaa lu la jaaxal soo ci ñëwee te fas ko ci suñu borom dina la ko defal bi barakati rasulullahi alayhi salaatu wasalaam loolu mooy bisu màggalu Mbàkke Kajoor Mbàkke Kajoor gi itam wax naa leen ci njàlbeen ni leen moo nekkoon palais de justice de la royaume di Kajoor ndax lépp luñ daan àtte fii la ko Momar Anta Sali daan àtte waaye daara la woon joo xam ne itam université la woon boo xam ni mën nañu wax kàngam yi mag ñëpp jànge nañ fi mën naa wax sëñ Pire Mouhamad Cissé Pire Mouhamad Cissé Diamal tafsir Yéban Sakho bàyyi suñu Ayib Sakho ñoom ñëpp ñëw nañ ci daara yi ji jànge fi ci Mamadou Anta Sali ak ñeneen ak ñeneen kon fii daara la woon nga xam ni mën nañu wax ne yoonu murit maanaam sunna Seydina Mohamed fii la ko Sëriñ Touba yeesale ki jëkk a jaayanteeg moom fii la jaayanteeg moom mi ngi ci armée yi fii ak yeneen yu bari yu ci xam kon dëkk la boo xam dëkk bu am solo la. Serigne Cheikh Bara Laat yëkkati ay kàddu moom itam soññee bu baax a baax mbale mi nga xam ne moom moo ko jiite tey soññi mbooloo mi ak taalibe yépp nañ ko daan taxawee ñu taxawee ko noonu ñu teewlay kàddu. wàllu mbale mi waa daayira fédération Sëñ Bara seeni ndaw nga ne ñu teew fi teewal leen fi ma jiite leen ñu fas yéene ajjuma ñaar fukki fan ak ñeent ci décembre. ñu dajaloo fii ci Mbàkke Kajoor defee ko nañ ko daan defe ren jiit nag may dénk safoor si nga xam ne transporteurs yi dañoo jël ay oto abal ñu ko ñii ñu luye leen ñii able safoor soosu ñu moytu po mi ndax année bi mujj bi jiitu bii po moomu
am na dégâts yu ci am yoo xam ne liggéey nañu ba àggal def lu rafet dëkk bi set bëcc sëriñ bi sant ñu julli àjjuma jumaa ji dellu bañ demee bay dugg Tuubaa dañ doon fo rek ba maar day tali ay jéey am ci loolu tamit nag savour si ñu bàyyi ko xel ndax doomu aadama dafa fort surtout nit ku nga xam ne lu baax dong moo la tax a jóge Tuubaa ñëw fii liggéey bay dellu Tuubaa dellu fa ak jéeya yi tamit gënul ñu bàyyi loolu xel. ñuy sàkku waa dëkk bi ñoom itam bés bi nga xam ne dañu koy def te ñoom ñu waroon koo def ñuy jóg fu ne waaye jóge fa ñiy joxe seen i wata ñiy indi seen i jëmm ñiy def ñiy togg indi lu nekk ñu def ko waa dëkk bi bu ñu ñëwee nañu leen fekk ci loolu mbay ci sa wew tànk nit bu jógee di la may ci ndimbal ci sa tool buy xëy si ca tool ba la war a fekk ngay liggéey waa dëkk bi ñu bàyyi loolu xel xam ne li ñuy def ñoom lañ koy defal dëkk bi bu setee une semaine la fi nit ñi di am 12 mois yéen da ngeen ko fi toog ci setaay boobu te kenn ku nekk xam na ne setal bii am na loo xam ne moom la présenté ci màggal gi ndax Covid bii ñuy wax ginnaaw tawat ji mu ngi fi jógugu fi te buy làqutu itam ci fu setut la mën a làqutu kon fu ñu setal fu nekk bokk na ci ordonnance yi nga xam ne ñu ngi koy bind tam am njariñ ci setal bi ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp ñu gërëm sëñ Moustapha ci nekk gi mu nekk ci kanamu njaboot gi tey diisoo taxajal ñëpp amul kenn kum jiital bàyyi ka ca des ñëpp ñooy jàppandoo ñooy yëkkateendoo ñooy tegandoo mu jël lii sa kilifaam jëloon ko teg ko ci loxo sëñ Cheikh Thioro sëñ Moustapha ñëw jël ko teg ko ci loxoom mu da ko doxee dama ko doon doxee ñun ñëpp nag ñu nangu ko ànd ceeg moom itamit nag fas yéene mu am ci réussite nag kon ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp di woo mboolem ko nga xam ne ni tey ab taalibe nga ñu lay woo ci set setal bii te nag préfet itam nga bàyyi xel ni ñaari màggal nga am da nga màggal ren ji borom daaw ba it da nga koy fay gannaaw ñaari màggal nga am nag nga bàyyi ko xel daaw da nga jéegoon te na nga xam ne da nga koy remboursé asalaamaaleykum